abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum ay waay général Moussa Fall dàq nañu ko waay président Bassirou Diomaye Faye moo fa jaar yéene kaay yu bari fa ñoo xëy di ñu ko nettali bokk na ca source ay yéene kaay l'évidence yéene kaay dëggal ko na général Moussa Fall bi fi jiite woon gendarmerie nationale président Diomaye Faye fa koo kajji fa koo dàq fa koo teg ay daan maanaam sanction la le réveil yéene kaay dëggal ko ne koo xam ne benn at moo ko dese woon mu à la traité buñ la dàqee mooy ne ay daan la sanction ndax fa ñoo ñaawlu sa liggéey keneen ku ñu ñaawlu liggéeyam ba tax moom itamit fañ ko football dàq ca biti mooy Mamour Diallo Ablaye Balde moom it fañ koo dàq Mountaga Sy fañ koo kajji Racine Talla fañ na ko tàllalal ca biti génnal RTS moom it fañ ko dàq laas yéen a kaay ñi ko xamal yor yéen a kaay na bu leen fàttee Abdoulaye Dieye ba jiite woon AIBD fañ ko ba max mu génn te mooy yéen a kaay ne président Diomaye Faye kay fa tàmbalee këtt dagg bopp ya si du quotidien ne ginnaaw bu mu dàqee nag fa xam ñu fal yu bees yu njëkk ca conseil des ministres bi xamoon démb ba tax yéen a kaay bi ne direction yu bëri fa ñoo yëngatu bés bi yéen a kaay ne kajji dàq yu bëri DG yu bëri fañ leen a ramassé bale football ca biti Vox Populi ne faa leen di wax ñañu fal bees yow seetal Martin Faye moo remplacé général Moussa Fall ca bopp gendarmerie nationale Pape Alé Niang journaliste moom la ñu fal mu jiite RTS Fadilou Keita moo jiite léegi CDC caisse de dépôt et consignation Waly Diouf fañ koo fal mu jiite port Babakary Sega Bathily fañ koo fal mu jiite APIX Cheikh Bamba Dièye fañ koo tabb mu jiite aéroport Blaise Diagne docteur Cheikh Dieng fañ koo fal mu jiite ONAS moo remplacé Mamour Diallo Abdou Ñing fañ koo tabb mu jiite domaine Libération ne Bara Diouf moom it fañ koo fal moo jiite pôle urbain bu Diamniadio moo remplacé ministre Diène Farba Sarr Maguette Kane moo jiite poste Bachirou Kébé moo jiite léegi SNHLM Mohamed Mokhtar Magasuba moo jiite léegi SICAP Serigne Mamadou Mboup fañ koo fal mu jiite SAPCO Marie Rose Faye fañ koo fal mu jiite ADPME ba tax turbine yéen kaay ne fi mu toll ni nag waxtu neexal yi moo jot Diomaye ma ngay neexal ay jege ñaaleem rocci xet di mbuqi ak a dàq ñu jiite woon poste yu bëri ci nguuru Macky Sall ba woon léegi ko yéen kaay ne waaye ñoom fa ñoo waxoon appel à la candidature rek waaye fa mel ni léegi fa ñuy séddoo ab gato le quotidien ne Diomaye kay fa yàkkal ay militant am ak alliés am indépendant yéen kaay ak regard ne Bassirou Diomaye Faye président fi mu toll ni ma ngay placé ay nitam enquête yéen kaay ne man faa gis ne Ousmane Sonko ci boppam mooy placé ay nitam ci poste yoo xam ne yu am solo la laneen lu am solo lool te président Diomaye Faye jël dogal bi fas yéene koo def mooy ne képp koo xamante ne fa ngaa xamoon ab mbokk moo xam ne fañ koo rayoon ci fitna ñaxtu yi fi amoon ca 2021 ba 2024 wala képp koo xamante ne fa ngaa amoon ay gaañu-gaañu ci fitna yooyu amoon fi ñoom ñooñu ñëpp fañ leen di jox ay ndàmpaay xaalis boo xam ne fañ leen koy dëfalee donte mënta tax seen doom yi faatu dekkiwaat waaye ñu dimbale seen njaboot giñ fi bàyyi Le Soleil yéen a kaay ne loolu la président Diomaye Faye def Le Public yéen a kaay na fa koo dige woon bi muy campagne gor ca wax ja moo tax fa koy def laneen lu mu nar a def moom président Diomaye Faye nekkit lu am solo lool ci askan wi mooy wàññi dund gu cher gi wala fa jir yéen a kaay ne na président Diomaye Faye fi mu toll ni jàpp na date bi nga xam ne ci la ñu war a wàññi ceeb suukar diwlin nag yeneen yi ni mel réew mi yéen a kaay mel ni ko naan ko baal ma wax ko sénégalais yi ban date la fukki fan ak juróom ci weeru mai nee na bala ñu faa yegg daal fa bëgg dund gu cher gi moom wàññeeku critique yéen a kaay na président Diomaye Faye kay fa déclaré guerre dund gu cher gi léegi ko yéen a kaay na ko bul fàttee lu yaas bu cher bi tamit ak xëyu ndaw ñi loolu yëpp fa ko bëgg a lijjanti informateur yéen a kaay ne waaye dund gu cher gi moom wàññeekoo gudde baax na rek ndax président fa mooy yoon wi ñu war a aw nag ngir suqali Sénégal ñoom nguur gu bees gi maanaam projet bi nga xam ne politique publique beeg loolu yëpp fi mu toll nii kilifa yor réew mi ñu ngi ciy liggéey document bi fañ koy tënk lépp génnee ko fi léegi juróomi weer premier ministre Ousmane Sonko na moo ko jiite Le Quotidien yéen a kaay ñu ko xamal info yéen a kaay dëggal xibaar bi na ko waaye gis nga projet bu mag boobu kañ lay tàmbalee dox Sénégal dëgg-dëgg mooy 2025 projet de loi de finance 2025 bi ci lañ ko war a dugal jaare ko ci assemblée nationale su ko defee doo di mën a doxal Vox Populi na ko loolu yëggagun fa waaye fi mu toll nii moom li ngeen tàmbalee doxal mooy projet bi moom yéen a ngi koy yaatal ci poste yi direction yi ndax yéen a ngi fay samp seeni nit leer leneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne président Diomaye Faye bi mu dalalee patronat bi fa leen a wax lu mel ni midi su fekkee fa ngeen a bëgg di am ci ay marché public yi faa am ay conditions de charte yu ma tëral dëgg la man bëgguma ñuy jéggaane ji dara su ma sañoon marché yëpp doomu réew mi lañ koy jox waaye doomu réew mi képp koo xam ne homme d'affaires nga bokk ci secteur privé bi ba pare ñu tudd la ci wàllu xaalis loo war a leeral du ma la làq de fa ngay dem leeral ba pare su fekkee fa ngaa tappale alalu réew mu ñu la dénkoon nga fay su fekkee tappale woon nag ñu doon di la jox yeneen marché laas yéen a kaay ne président Diomaye fa mel ni bale gam ngàbboon ci campagne bi fa koo tàmbalee jëfee da ma ngay bale directeur général boo xam ne fañ lay tudd ci ak tappale sàcc alalu réew mi yorin wu bon woo yor kër gañ la dénkoon yow moom fa laa bale
génne na la dàq ca biti vox populi na ko carte gi fi mu toll nii kay fa tàmbalee jaxasoo direct news yéene kaay ne beneen dogal buñ jëlati mooy wàllu importation génnee ay produits ci réew mi su tolleeg 500 000 francs léegi far force doole mbaam fa nga koy déclaré kilifay réew mi léegi ko yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Cheikh Yérim Seck faa ko jàqal xam nga capitaine Touré gendarme bi ñu dàqoon ca gendarmerie nationale fa porté woon plainte Cheikh Yérim Seck na fa ko bindal ca livre am ba duutal ko loo xam ne dara amut ca du dëgg bi Macky Sall nekkee président nag saa bu demee ngir ñu atteler rek gars yi duñ ko faala sax toxal nañ kook ak lu ma la mënta wax waaye yéene kaay bi nee na fi mu toll nii nag procureur ci boppam fa réquiser affaire bi sàkku ñu jëfandikoo appliquer loi ci kaw Cheikh Yérim Seck dogalu atte bi nag seen diggante ñoom ñaar le 8 mai bii ci la ko tribunal di joxe ñu xam kan la ñuy daan ak luñ koy daan ak kan moo tooñ bés bi yéene kaay moom fa ñoo xamal na réewum Sénégal ak réewum Mauritanie fa ñoo fas yéene joxante loxo ngir jàkkaarloog tubaab yi nga xam ne ñoo war a suli seen gaz bi ndax tubaab bi fa ñoo yokk xaay bi ñu ci waroon dugal léegi juróom-ñeenti milliards la Dakar ak Nouakchott nag fa ñoo bëgg ñu auditer càmbar yëf yi ba mu leer moo tax boo moytuut sulim gaz moomu fañ koy toxal ba 2025 le mandat yéene kaay moom fa xëy di ñu xamal na jëflante diggante réewum Sénégal ak FMI ñaar ñii di Jomaay ak Sonko léegi tey ñu xam lan lañ mënee ndax FMI fa fiy ñëw suñ toogee waxtaan danañ xam lan mooy tukkee ca waxtaan wa la mu ñu wax moom libération mooy jëf ju ñaaw ju bon ju jéggi dayo bu ñu wax ne benn borom kër moo ko def jabaram ak i doomam yaw seetal benn waay daal benn dëkkandóoram fa ko bett mu jàpp jabaram takk loxo ya tànk ya di ko mbuqi di ko dóor yu métti yemut fa jël ab tiwo daal di koy dugal ca xawra jabar ja ay ci gàttal fa ko bëggoon a rey daal naka noonu tamit fa doon toroxal méttital tamit seen doom ya ginnaaw buñ ko tegee loxo nag fañ ko yóbbu ca tribunal bu Thiès attee ko ku bëggoon a rey nit ci rey goo xam ne fa nga koo waajal waa ma ne jabar su la defee lu la naqari wala mu yor jikko joo xam ne mënatoo nekk ak moom ca kër ga fase ko mu dem seeti beneen jëkkër yow nga uti beneen jabar rek jàmm na ñooy waaye méttital jabar fitnaal ba yegg ci rey ko nit njaay da du ko def te man doom yam ca boole laa xamut lu ci seen yoon ak lan la jabar ji def ba tax mu def ko nii lu fa maa jaaxal fa xam góor ñoo xam ne yàlla seede na may leen jabar njuum te gënu koo rëy ndax xelloo wuñ jabar abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew